même ci wàllu zaahir nan la ñu doxalee lépp position yi ñu war a jël ak situation yëpp buñ lañ bëtee tukki mën nga cee fekk kon zaahir ak baatin lañ kon tukki bi xar baax a ngi ci ay kiimaan a ngi ci waaye ne suñu dox yi nu ëpp sax mën na koo def kon niñ ko war a jàngate kon ba tey kon des na te du jeex waaye nag mislul maxaarin mooy lem bu neex lay nekk boo xam ne nii bala nga caa jot ay màtt ak lu ne danga ko daj kon nag tukki bi mënees na cee jariñu waaye nag du noonu ndax moom daj na lu ne kon jar na ñuy analyser waa tukki bi sous un autre angle xar baax it dana am solo lool ndax dana tax nit ñi seen cofeel gën a yokk waaye nag lan lañ ci war a mën a jàngi nan lañ ci mën a développer suñu réew nan lañ ci mën a defee nangam ndax wajal masiré sa jaw fal fara lil wara day mel ni dafa am nit ñi luñ soxla loo xam ne amagul aw tur message universel la sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ne ëdd bépp ko moom ndax moo ne woon allahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri zaana fi balaa dara faaw yàlla damay dimbale ba faaw mbindeef yi nekk dëkki géej jéer yi te mbindeef yëpp foofu rek lañ dëkki suuf wala jéer yi ñëpp dañ may topp mayoor njariñ loo xam ne ënt ak lor njariñ lu ànd ak lor moom la nit ñëpp di wër dañ ko wutalul aw tur nag mi ngi sëñ Tuubaa ñun nag ñoo ko war a wane ndax sëñ Tuubaa moo yar aw nitam ba fu ne mën nañ faa ne fu ñu dem mën faa adapté wu l'islam yi jàmm l'islam yi cofee l'islam yi ànd kon il est temps ñu wane tukki bi ci nan la résoudre problème yëpp ndax boo xoolee bay du njëkk wi mu naan ijaal rujooni ilaa xaw mi saadatna wantak fi naa yow ma jëmexum xalqi niiraana dafa mel ne day toroxlu ci suñ boroom mu defal ko mu ñibbi ci am réewam waaye nag loolu mu nekk sababu texe aw nitam ci àdduna waaye nag nekk seenu texe ca àllaaxira ci am àjjana ak mucc sawar te suñ boroom nangu nag ñaanam moo tax sëñ Moussa Ka way na ko ci way wolof duggoon ko doon tukkal bi xam wolof ak nga ñëpp dem kon li tax sëriñ bi digal aw nitam ci ñuy dundal di fàttaliku dem gii mu demoon ci géej gi ngir sant ci yàlla muy màggal Tuubaa ndax dane woon dëggoon ko dem ci géej gii nee na peuple Sénégal waa Sénégal dañuy doon ay tubaab te buñ nekkoon ay tubaab faaw danañ dugg sawara yàlla ci yàlla musal waaye ci tukki géej gii ci la leen suñ borom musale ci loolu sëriñ bee ko bind loolu nag ni ko mën a comprendre sëñ Moussa Ka leeral na ko ci way wolof yi mu way ne booba li nga xam ne moo fi amoon ci réew mi ak yàqu la goo xam ne ni yàqu gu tar la woon nga xam ne leen ci boroom xam-xam ak ñi mokkaloon alxuraan nga xam ne liñ daa yaakaar ci ñoom mooy ñuy mën a defare dañoo gënoon a yàqu nit ñi léegi nag colonialiste français bi tubaab bi profité ci occasion boobu ngir civiliser comme niñ ko mën a waxee entre guillemets def leen ay tubaab soppi seen culture jaay leen culture am sëñ tubaab nag taxaw ci kanamam ne ko lii du fi amee jihaatan moom jihaatan bu tar ba tax ñu génne ko exilé ko waaye muy jihaat di jihaat ba not ko ba dox digganteem ak loolu mu bëggoon ak tubaabe nag bu ko sëriñ bi wax ci ay mbindam mooy nuru lu yéefar yi ak di dox ci seeni programme ak seeni conduite ak di jëfandikoo seeni philosophie ci wàllu dund doonte kii nuru lu tubaab yi sax dafa askanoo ci lislaam ndax moom sëñ bi loolu da ko jàppe ak naafeq ak génn ci diine